ZTV 72, le Sénégal en image. Asalaamaaleykum waa Sénégal maa ngi lay nuyu sëñ Xaali di la gërëm ci teewaay bi nga teew fii ñu joxe sunu xalaat fête bu rëy bii di ñëw la fête de l'indépendance que nous allons célébrer inch'Allah le 4 avril prochain. waaw avant tout man la El Hadj Malick Gueye Jogomay Njàmbur opérateur économique PDG président directeur général de Golden Afrique. waaw man la professeur Bamba Kane ma nekk président commission santé bu ville de Guédiawaye nekk itam coordonnateur national du programme de lutte contre les hépatites au Sénégal. asalaamaaleykum Sénégal. asalaamaaleykum banlieue bi ma nekk notamment région de Dakar. asalaamaaleykum aussi particulièrement mon département Guédiawaye. di jaarale nuyu bi rek ci le chef de l'exécutif muy le préfet. nuyu askanu région de Dakar yépp. man la Moussa Ndiaye président union départementale des artisans de Guédiawaye mi nga xamante ni bii tey jii ñoom ñoo yore kaddu lépp luy artisanat fii ci sunu département. di la remercier bu baax monsieur Kane Maxali directeur Guédiawaye TV. merci beaucoup Maxali. d'abord yow mi may occasion bi dama lay sant. yéen waa Guédiawaye TV. ma di leen nuyu au passage di ko jaarale ci yow. di ñaan yàlla kër gi yàlla na ko yàlla suqali. dañ koy célébrer tous les ans le 4 avril. initiative du président de la République. et de son gouvernement bi Ousmane Sonko jiite ci décentraliser ko au niveau de Thiès maa ngi rafetlu également initiative bi nga xamee ne le gouverneur de Dakar monsieur Kane jël gën ko décentraliser sur les banlieues parce que banlieue bi moom la ñuy wax sax les quartiers difficiles ñooñu ñu leen gën a soxla jox un contenu à l'indépendance amut jeunesse bii nga xamee ni par exemple tey jii bu nee Guédiawaye ñu defee ne bon Guédiawaye ay xale yu inconscient ñoo fa dëkk wala c'est des quartiers difficiles Pikine ñu ni lii nangam ñooñu ñoo gën a soxla contenu boobu ñu comprendre ko. Nous sommes fiers de nos FDS nos forces de sécurité et de défense ñu gis leen ñu défiler fièrement loolu tamit am na lu muy def ci ñun. waaw ñu gis sunu nitu culture yi nitu aada yi ñu génn wane seen bopp xam ne dañoo delluwaat ci seen bopp kenn moomatuñu kenn yilifatuñu ñun ñoo yilif suñu bopp ñun ñooy jox sunu destin ñun ñoo ko gérer suñu bopp alors loolu lu rëy a rëy la vraiment daal bëgg na daal ñaan naa daal jeunesse bi comprendre ko noonu yàlla nañ ko passé ak jàmm ci te jeunesse bi tamit jëlee ci liñ ci war a jëlee mooy delluwaat ci seen bopp jëlaat seen souveraineté jox ko un contenu. dépendre tuñ ci kenn moomatuñu gannaaw yàlla léegi nag loolu lu rëy la lu ñuy fàttali la ñu di koy fàttali xale yi ñu jox ko un contenu parce que indépendance tekkiwul rek indépendance bu ñuy war a fêter et puis chaque année mu jeex mais indépendance dafa war a am contenu. Sur le plan économique, une souveraineté alimentaire, une souveraineté économique, une souveraineté monétaire, une souveraineté culturelle. dégg nga ñu delluwaat ci suñuy valeurs ancestrales yi man li ma gëm mooy comme sama mouvement bi li muy doxal l'Afrique est le berceau de l'humanité et mooy le berceau de la civilisation kon ñun ñoo ëpp ñëpp civilisation. ñun ñoo gën a nekk ñëpp suñu humanité moo raw humanité ñëpp waaw loolu daal laa bëggoon a woo xale yi pour ñu jox un contenu à notre fête de l'indépendance ndokkuwaay ba président de la république monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye amee xalaat ne daf ko war a décentraliser ki indi ko auprès de la population jërëjëf. di am mbégte di am fierté ci choix bi nga xamante ne ni son excellence le président de la république jël na ko teg ko ci Guédiawaye Dakar yëpp war a tase ngir feete suñu indépendance muy bés boo xam ne mën naa wax ne mooy bis bi gën a am solo ci at mi ci suñu réew ndax mooy bis bi nga xam ne ci la ñu moom suñu bopp. loolu nag ma ci am mbégte en tant que doomu Guédiawaye ndax man lépp lu ma am
géejawaay laa koy indiwaat ndax géejawaay fi laa juddoo fi laa yaroo fi laa màggee. li ma am lépp géejawaay tax ma am ko donc lépp lu ma am rek dama koy dellu si géejawaay vraiment ñuy am mbégte di remercier le président de la République di remercier le premier ministre di remercier gouvernement bi nga xam ne ñoom seen xel dajul kenn ku dul ñun waa géejawaay mu doon nag sas bu rëy ma ci woo képp koo xam ne doomu géejawaay nga ndax lii défi la boo xam ne nii ñun ñëpp ñoo war a ànd relever ko incha allah. feetu 4 avril dafa nekk bis bu am dayo ci sunu réew. parce que moom mooy symboliser sunu indépendance maanaam sunu accession à la souveraineté internationale. mooy que région de Dakar ginnaaw bi ñu ci féliciter le gouverneur ci li mu taxawee ne da koy organiser ci région am. remercier ci aussi nos autorités administratives à la tête desquelles le préfet. autorités aussi territoriales yi muy les maires et l'ensemble des populations. préfet bi ak ay collaborateurs am. ci noonu nag la ñu jógee ñun tamit xam ne cër bu rëy la ñu jox ci région bi. 5 départements la fekk si ñu tey doon suñu ay gan. ñu war a àndandoo région bi nu bokk. ñu yëkkati drapeau Sénégal ca kaw a kaw. kon Géejawaay dañ koo sas lu rëy a rëy. moo tax tamit boobu ba léegi. population de Géejawaay autorités yi amul kenn ku des. ku nekk yaa ngi futteeku def li nga mën ak li nga mënul pour que fête bi réussir. kon ñu ngi ciy ñaan vraiment ñu àgg ci jàmm ak salaam. en tant que ay artisans aussi bokk ci population boobu. dañu gis ne lii kat ëpp a ngi ci jublu. boo xoolee soxna yi. boo xoolee ndaw ñu futteeku noonu di peinture di ballet. ñooy takki drapeau yi. ku lim doo matal. benn askan. un but. benn jëmuwaay. une fois. benn gëm-gëm. noonu lañ ko àndee ñu tam ci UDAC. artisans yi ñu tamit ci noonu la ñuy doxee. kon boog ñu def ay cotisation ñu ne képp koo xam ne am nga loo ci mën a andi nga andi ko ci. vraiment artisans yi tamit ñii andi seen koppar. ñu mun ci jënd ay tissus. daal di koy jox tailleur yi. ñoom tam ñu ne kenn duñu fay dara. menuisier yi. taal seen i machine dagg ay bant pour defar ay triangle yi nga xam ne moom mooy jàpp ci drapeau yi ñuy takk. comme wax naa ko léegi sérigraphe bi aussi def ni nu mel. kon boog danoo àndandoo. ni ñu doonee benn say ci Géejawaay ñu ñuy tuddee union des artisans du département de Géejawaay. ñu taxawee noonu fas yéene junni ak juróomi téeméeri drapeau artisans yépp bu ñu leen boolee. namm nañ ko jox préfet bi incha allahu rabbi mu bokk ci liy taaral suñu bis. appel bi ñuy wax. mooy Géejawaay. nañu génn en masse. jox feet bi dayoom. yëg aussi cër bi ñu cërale ci bis bu màgg bii. ñu génn bu ñu génnee itamit. ñu xam ne suñu ay yeneen naataango. suñu ay yeneen compatriotes. suñu ay yeneen concitoyens de la région de Dakar. ñoo ñëw pour ànd ak ñun màggal fête bi nga xamante ni bii teg nañ ko ci Géejawaay pour mu organiser ko au nom du Sénégal. kon appel bi mooy ñu ngi woo ñëpp. ni ñëpp taxawee entité yëpp. ni ma ko waxee. muy soxna yi les femmes. muy ndaw ñi. muy école yi nga xamante ni bii tey ñoom ñoo amee défilé bi. muy bépp structure bépp entité ci département de Guédiawaye. ni ñu ko defee ñun artisans yi. sportifs yi. bàyyiwuñu kenn délégué de quartier yi. imam yi. ñëpp lañu woo ne nañu génn def ko suñu mbirum bopp. population bi génn. ñu dara jaaleel bis bi ne. Guédiawaye kat mosul des ginnaaw ci région de Dakar. ci ñun ñu fi yàgg nekk ay acteurs. de développement. bëri na lu bëri lu ñu fi fekkee ci ay xew-xew. yoo xam ne région bi mooy daje. mais Guédiawaye mosu see des ginnaaw. te defe naa ne tamit. loolu confiance boobu. le chef de l'exécutif régional muy le gouverneur de la région de Dakar. jox sunu préfet du département. mu ànd ci aussi ak sunu ay autorités ak sunu ay population. les organisations de la société civile. les établissements scolaires. tout le monde est mobilisé aujourd'hui pour que kat bu déwénee bu ko beneen département di aye. kenn du ne cim. bu ñu yëgoon duñ ko jox Géejawaay. nañ ci def loo xam ne suñu kim kattan. suñu yéene xam ne suñu turu dëkk la ñuy yëkkati. waaye itamit xam ne yëg nañ lan mooy dayoo fête de l'indépendance. encore une fois fête la bu màgg ci taarixu Sénégal. waa Géejawaay mën na see gagner d'abord visibilité. parce que gis nga boobu ba léegi kenn toogul mbedd yi ñu ngi bale. jeunes yi ànd nañu ak waa Sonaged. ñu ngi gën a set setal. ñu ngi décorer. ñi ngi andi aussi tamit wane ne ñun doomu Guédiawaye benn lañu ci biir département bi. di si gagné wane nag tamit jéego yoon daan dox ba tey ñu am confiance bu toll nii ñu koy confier. jéego yooyu nañ ko gën a baral. parce que xañ na gis bu nu am ne Guédiawaye am na ko taxawaay. moo tax xañ na tey gouverneur confier ko pour la première activité. après la décentralisation de la fête nationale. département yi mu war a wër muy 5 yi. ren Guédiawaye la xañ na déwén Tëngéej la wala Kër Massar wala Pikine wala Dakar. kenn ku ci nekk di nga jël sa bis. parce que comme ni ñu ko waxee yéen président de la république. ci décentralisation bi. mooy mu mun a jot région yi ci biir. bañ ko yemal rek Dakar. sa région buñ ko ciy organiser rek. nga mun a am aussi loo yëg na apporté na la ko. parce que dina am ay njeexital yu mu fa bàyyi. parce que xam nga di nga am 14. di nga am 5 préfets ci wetu gouverneur. di nga am 14 sous-préfets. noonu ngay limee aussi
maire yi jóge ci yeneen département yëpp muy maire de ville maire de commune yi lii yëpp tamit ànd ak seen i ay défilant maanaam seen i tout tànk ñu ànd ak tout tànk Géejawaay waaw IEF Géejawaay ak IEF yeneen département yi dañuy ñëw xam nga loolu rek dafay mandargaal ne yaa ngi jox xale yi xam ne war na noo xamante war nañu saafante am na lu leen boole waaw mooy le drapeau national waaw donc drapeau bi ñun tamit ñu ngi ciy bëgg bu baax a baax parce que wax nañ ko ñun artisans yi drapeau symbole la bu nu yàlla mayee ñu ne artisans yi ñaw leen drapeau yi wax naa ko koroog ci comité organisation ba maa ngi koy andi dinaan préfet yow de daaw ci retraite de flambeau da ñoo sosoon drapeau ñu jox la ay drapeau Sénégal yóbbu drapeau Coupe d'Afrique ñu am 2e étoile sasaat nañu drapeau ful nañu la joxe woon daaw yàlla na Sénégal yéeg gannaaw Afrique coupe du monde la ñu jëm yàlla nañu jik encore une fois réewum Sénégal ba drapeau bi ni muy flottee tey ci indépendance ci Géejawaay yàlla nañu flottee fële ci Amérique Sénégal jël fa ndam lu kawe bu foq suñu ay njot samu jik ñu lii daal directeur Kane maa ngi lay remercier di la yóbbante aussi ci monsieur le préfet bi jël initiative nga war a def tournée auprès des autorités et des personnalités de Guédiawaye des responsables des organisations sociales pour que ñu lancer appel donc sama appel jëm na ci Guédiawaye particulièrement jëm na ci yéen artisans yi danoo nekk benn ci UDAC maa ngi leen di woo def leen ko seen mbirum bopp ni ngeen takkoo ba defar drapeau yi takkoo leen noonu ngeen ñëw aussi sigil bis bi Guédiawaye bu ñuy xool artisan daanaka ci population yi kenn ëpp ko ci kon ñoom tam bu ñu ko defee seen bisu bopp rek ànd ceeg nga xamante ne bii ñoom lañ bokkal Géejawaay bis bi dina ala daw me ca loolu lañ ciy ñaan jërëjëf. da nga wax lu am solo. lii xew défilé pour Géejawaay. ndax région de Dakar su fekkente ni département yi fi nekk yëpp dañu toog kilifa yi waxtaan mais ñu seppi ci Géejawaay ni fi la ñuy defee défilé 4 avril bi. loolu sas bu rëy la pour waa Géejawaay. waaye défilé it pour que ñu mën a relever ñun défi bi. Géejawaay nag dafa yàgg am ay jàmbaar. wax naa ni boo gisee place bii nga xamante ni fi lañ koy defee. fii ci jumaa ji. foofu mooy fi nga xamante ni moo nekkoon terminusu car bi njëkk a daw ci département Géejawaay P1 ak P7. booba tali bu xonq la. ku mosaan di rëbb balu polom yaa ngi ko daan fore fii ci bayaalu jumaa ji. balu polom dafay mel ni betteex day xaw a mel ni balu pistolet. ba pare am poids 10. te tuuti bu ñu daan rëbbi fi lañ daan ñëw di ko for fii tey ci bayaalu jumaa ji ma fekke ko beneen bi ci des mooy ci gàttal rek parce que xam naa ni du mën a gudd lool ndax li ci des dañ koy denc ba jour ba waaye bul fàtte ni Géejawaay 67 la ñi nga xamante ni dañoo jële woon militaires yi yëpp leen ci baraag yi seeni baraag ànd leen cëppeel fii suñuy waajur ci lañ bokk. premier tribunal bi moo nekk nii tey Maison Rose bii ngay gis nii fi la tribunal Géejawaay njëkk a nekk. déedéet maxaal yi nee naa la. fii stade Ndiarème nekk moo tuddoon Jorga la tuddoon stade bii tey nga xamante ni moo nekk stade Ndiarème foofu tey moo nekkoon Jorga booba baaju naar yi nga xamante ni mi ngi nekk gàddaay mi ngi nekkoon marché Sëñ Mansour baaju naar yee nekk gàddaay fii la njëkk a nekk fii ci marché Sëriñ Mansour ci enseignant kon bu ñu demee tey ba Géejawaay tey am souveraineté Géejawaay am indépendance su boppam Géejawaay nekk département Géejawaay mujj nekk ville te nekkoon ca déparé woon ci commune ndax ñun Géejawaay ak Pikine benn la ñu woon. commune la ñu woon ci Pikine moo tax kenn du mën a wax Géejawaay te waxuloo Mbaye Ndiaye Kosopat doo wax Géejawaay te waxoo Chérif Macky Sall parce que moo fi njëkk a nekk maire ci département bi. doo wax Géejawaay te waxoo Aïda Sow Diawara. doo wax Ibrahima Boy doo wax Yaay Jaynaba Fall. Kabiru Mbodj kay mais Kabir sax il est de Pikine mais ci ñi nga xamante ni dafa àndoon a gunge leen ba Géejawaay tey jii nekk département ak bis bu naa ma Fall. Papa Ndiaye junni nga xamante ni moo nekkoon maire fii ci Njaareem Limaamulaay. waaw Papa Ndiaye junni lañ ko daan woowee ci jamono boobu moo tax Géejawaay histoire la te xam naa ni interview bi tey du ci xaj mais ma xaali maa ngi lay wax ni la ñu ngi woo doomu Géejawaay yëpp. da nga naan. Géejawaay mooy Sénégal en miniature boo ko doon tënk Géejawaay mooy Sénégal en miniature ndax lépp lu ñuy wuti ci Sénégal mi ngi Géejawaay ci talent ci xam-xam ci yiw ci nekk ay doom yoo xamante ni tey fu nekk partout ñi ngi taxaw jóge Géejawaay di am lu ñuy représenté. kon ma xaali xam naa ni ñi ngi xaar di def appel nag waa Géejawaay yëpp nañu génn nañu teel a génn ndax nag bu ñu yeexee waa Kër Massar a koy fees. bu ñu yeexee waa Pikine a koy fees bu ñu yeexee waa Tëngéej a koy feej bu ko yeexee waa Dakar fii la koy ñoo koy fees ndax nag
bu ñu weexee waa Parcelles la koy fees kon ñu ngi wax waa Géejawaay nañu teel a génn sañse ñëw ñu ànd feetandoo ndax bis bi kat bis la boo xamante ni tey su doon nit day gore dama naan Sénégal bis ni ki 4 avril ci la amoon ci la gore woon ci lañ ko goreeloon ci la moomoon boppam kon li ci des dañ koy denc incha allahu ba bis ba ku fa 7 heures fekkul du am place. Audio Jungle.